El Hadj est-ce que ñun xale yi wala parents yi ñu ngi bàyyi xel ci après corona gi ci éducation xale yi ak li nga xam ne moom la ñuy dégg ci biir corona gi. El Hadj da ngay dégg xale yi ñu ngi fii ci benn regroupement di def naka su dul noonu fan la parents yi nekkoon est-ce que parent bi mën na topp xale bi ci activité bépp bu muy am ci àddunaam ci biir corona bi. surtout ñu ne na ñëpp toog ci seen i kër parents yi toog ci seen i kër. du ñàkk am na benn doom wala ñaar bu rëcc te parent bi xamul ci lu nekk. waaw mënta ñàkk kër gu ne am na catam waaye dama ni lay moom du jeex ma nuyu ko baax sama xarit Ndoye Bane félicité ko liggéey bu am solo lay def sur le terrain man il me permet ma xam gox yu bari ci réew mi léegi ak les patrouilles de Ndoye Bane daa rëy wax nag les taxawaalu Ndoye Bane mel ni soldat naan les patrouilles mais félicitations Ndoye gis nga éducation amul lay corona ou pas crise économique ou pas leneen ak leneen ba ci en temps de guerre yar sa doom wàccu la yar sa doom ca nag sa sang bu tedd bi lu mu wax kaddu bi nga gën ci kaddu yi waajur mën a baaxee doomam mooy éducation. waaw kon yaral rek bul wut benn lay moom dafa baaxul ci dara nit ñi nag lu ñëw ñu taafantalu ko lay nañoo lay ba lay mbiri dépense damay daw dépense taluma njaboot gi waaye bu njaboot gi melee neneen ni ba dugg ci yenn yi di nga tal lu raw dépense. mais El Hadj est-ce que xale bi fu muy dem rek papa ji war na ko mën a xam wala yaay ji xam ko ba. déedéet il s'agit pas de dire fu mu war dem non non éducation de base. tey jii am na ñu seeni waajur nekkatund ci àddina mais jomb na noo def yenn yi ndax jàpp ba tey ne ñu ngi janook waajur yooyu éducation c'est profond du mbiri ay wax yi foo dem ak non dafay profond da ngay diir nit ki ci biir ci aamam ci ruuxum tàggat ko noo xamante ni boo fi nekkatul sax yow dina jomba def yenn yi wala muy topp la nga daan digle yow ca nekkatoo fi xam nga ki alkaati bi bu taxawee fi ne bu fi jaar doo fi jaar waaye nga fexe ba yow alkaati bi du fa ne mais jëmmi alkaati bi ne sa xel ba doo fa jaar. kon bu ma fekkee maa ngi lay dégg. dañuy mbiri éducation du toog di taafantaloo naan gisuma xale yi ne non am na looy def à la base dafay des nag de li waa ji wax rek foo dem comporté wul noo xam ne ku la gis daal di naw ña la yar. contraire bi day am loolu dégg ñu ne waaye kii ku ko yar. dëgg la mais là est-ce que du manque de communication dafa am ci diggante xale yi ak seeni waajur. waaw communication non waaw xam nga jamono buy gën a di xelu di daw yenn kii effectivement yooyu day tumuraanke mais mën nañ koo delloo si aba fi amu fi dara lu nit mënta jubbanti mais boo toppee mondialisation boo xam ni yow seetaan nga cay gën a def ko bokk ca xam nga dañuy wax rendez-vous joxante ba ak nangu. bu dee yow da ngaa dem di nangu kese saa yi di nga nangu musiba da ngay joxe di nangu ci loolu la ak segg di am nga mën di nangu lu baax. di joxe yow it lu baax la nga am waaye booy def lu ne nga nangu ko bu yàggee di nga nangu musiba ca ñuy joxe da ngaa defoon lu baax rek la ñuy joxe dañ lay jox lu bon ngir dëj la fa nga toog nga tardé ñu dem bala fa. mais ñu naan waajur bi mën na daj ci doomam coono yu méttee mais xale bi moom mooy ñàkk jom boppam wala ñàkk am nu bëgg. loolu tamit lépp mën na ne yàlla moom mooy dimbali nit waaye yow defal la war rek saa boo defee la war après nga soog a wax yooyu yëpp lay yooyu yëpp balaa moo ñëw mënoo at mi yëpp jàngoo. examen jot abaa ñu tëb la nga naan professeur ba damaa bañ yaa xamul dara. loolu rek la yaay nilaar yaa jàngul. kon xale yi jéemal defal li nga mën de abaa yaral say doom de. te waajur yi seen wàllu wéy na. fi ñu toll nii xale yi la seen wàllu des ñun ñii. waaw mais loolu xam nga tey jii. ak sunu doom yi. loolu lañ la bëggal une bonne tenue dans la société. yare la noo xam bu ñu demee di nga mënal sa bopp di nga mën a jaamu yàlla mën a am sa wërsëg ci loolu lépp ak yara koy def. mas ngaa gis ku réew yor dara lu yàgg. donc c'est pour te permettre la nga am une bonne tenue dans la société jariñ sa bopp jariñ sa société waaw c'est-à-dire que loolu nag mooy l'idéal li gën nag li may wax ni nag yombul yàlla mooy dimbali ay doomu aadama waaye nga jéem rek yow waslul àq en toute chose defal même booy juum mu doon de bonne foi li bon mooy nit kuy pexe que manœuvrer ak di def lu bon loolu moo bon mais kii jéem moom bu échoué sax du gàccee. am na solo jéemal rek.